wujjee di jàdd gauche droite man moo tax 4e femme laa war a doon 4e femme man 5e laay doon. lii wujjeeg man laa ragal damay def golos damay laal golos mu tàkk ma mën a jàpp. jërëjëf da ngeen si jàmm xale laa xam. bu dee pour jar la kay jarul ko maa ngi nii samp bu dee. ah. bu dee pour jar la kay jarul ko maa ngi nii samp bu dee. ñeenteel laa bëgg doon. ñeenteel. non kii moom 2e femme. ñeenteel laay doon. mais nag sax 2e daal. jëm ni waaw dafa interview ba pare maa ngi ñëw. ñëw leen defkat yi ak waxkat 4 5 4 3 2 1 c'est parti. ayca gars yi ba léegi ci appelu ki nga xam ne moo di le président de la république Diomaye Faye Amina maa ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. si jàmm baax sant Serigne Touba baax. ma la fekk nii fan la. waaw ñëw ci appel bi rek laay Alsane laay Matar laay Issa laay am fi ay mbokk tubaarikàlla. waaw ñu daal di ñëwal leen rek kon nañu naan def rek. même na dañu gis benn affaire bi spéciale ci diwaanu fi nga xam ne moo di Cambérène laay bi day tulleeg màlle ñi nekk secret bi nekk fii lan la. waaw secret bi Moussa dafa baax. ñi fi dëkk ci ay artistes mu mel ni Moussa ak Gora Ndiaye dañoo baax. te man lu mu gàtt ñu jaar nañ ci ñoom. jaar nañu Baddi Ba. jaar nañ fee nu tudd gëm sa bopp. Cambérène répété ak ñoom liggéey ak ñoom ñu am lu ñu def ci ñun. donc kon fii artistes yi fi nekk ak yi fi meññeeku ak yi fi sokkeeku dafa bari. waaw. maintenant naka aar. waaw ñu ngi nii rek ñu ngi ci kawam. coow toppoon na la de. waaw loolu mis nañ ko. lépp mën nga maîtriser lépp rek. lépp mën nañ ko maîtriser. ci coow la ñuy liggéey. dëkk Diomaye baa ngi neex de xam nga. ah bon. waaw jubal jubanti. si jubal jubanti boobu laa ñëw démb dañuy ñëw ci benn actualité boo xam ne moo des nii kaw bébé Binta moo da sëy le 8 incha allahu rabbi tey coow jub ci mariage boobu noonu tey nag nga gisee li ni mel. coow mënta ñàkk waaw Binta dañ koo xam xale bu baax la bu yaru la maa ngi koy nuyu di ko ñaanal waaw moom doom la rakk la di ñaan sama doom ji si mën fenn mu topp ci ay xale yu yaru yu baax lañ loolu moom xam naa ko coow nag mënta ñàkk naka affronté rek. par rapport ak kàddu yi ci génn ak yaayam ak Adamo est-ce que jàpp nga ne lu rafet la ci xale bi war a dem sëy. waaw xam nga fii kenn fu kenn dara lu waaye def sa bopp bu dee yaayam la moo ko def na lu ñaaw ndax dafa am yoo xamante ne moom gis nga fii diw sama doom rek dafa doy waar fii nag kuñ xam maa ku màgg tekki li olof di wax da ngay bëri ay yaay mais Binta moom na toog concentré ci mariage am jàpp boppam xam mooy kan xam suñu teg tànkam te sëy sëyam bi. est-ce que jàppaloo ne loolu mënta traumatiser xale bi wala mu topp ko ci mën naa ci néegu sëyam. kooku jàmbaar la loolu du ko traumatiser jàmbaar la loolu du ko traumatiser yàlla na ko yàlla defal jàmm. ñu def ni doy na waar. moom la rek kenn defu kenn daal waaye def sa bopp fii ku jur sa doom téye woo ko gis ku jur doomam téye mais ba ci yàq sa doom loolu doy na waar de Amina. doo ma wax loole déggoo ma xanaa ku jur sa doom téye woo ko nga gis ku jur doomam téye ko. mais li xew nii ci dëkk bi man Sénégal tamit Amina moo jaaxal ñëpp sama waxee ci leneen nag mën naa cee waxaat. ñu génn ci beneen mariage Bachoun Fatou Ndiaye la ba jënañ dëkk bi de xale bi am na ndaw amul ndaw coow li daal nu ngeen di gisee loolu yéen ñi nga xam ne au moins que ni yéen a ñuy bàyyi xel bu baax a baax wala bu ngeen defee dara mu neex Sénégalais lam daal. loolu lañ wax yëguma ko moom Bachoun dafa takk Fandiaye xale bi. takk na xale bu rafet te baax waaye xale bu yaru macha allah yàlla na leen yàlla dafa jaam yëguma ko woon. yëguma ko man xam man ay affaire internet yii nii ay seetaan ay yooyu du ma ci bàyyi xel. ñu nekk ay ndaw la nga leen di dénk rek. xanaa jàpp seen ñaambur bëgg na bas bëgg na ko ñu sëy seen sëy jàpp seen ñaambur fukki si seen bopp lii daal moo fi am lépp kenn mënu koo wax. ci lan nga nekk. man sant Serigne Touba ak sama Serigne sama wàcce ngay dóori ko. waaw ci loolu nga nekk. gars yi nga xam ne mën naa la ñoo nekk ci série jamono ji xam nga yenn maison de production yi. yenn maison de production yi loo leen di wax. Amina pare na wala lan la yow say buntu tijjeeku na. man sama buntu mosul tëju nee naa man Amina chaque dama koy wax ku pare pour liggéey ak man ma liggéey ak yow du ma dem ci kenn du ma woo kenn. dafa am benn cas boo xam ne sama waay dama ko fàtte woon carrément sax ci kaw Mame Ndiaye Savon Lima Esquine convoqué nañ leen fële nga xam ne moo di ci cybercriminalité li xew ci coow li jaayum li nga xam ne moo di produit loolu noo gisee rek. loolu kañ la woon. waaw yéen nga tey xale jigéen yi ñuy jël pour yokk seen taat yeeg yooyu noonu xam nga. ay taat dañ ko yokk. waaw yokk de. man da Ndiaye yokku ma ne moom tubaarikàlla yokku ma li ma yàlla may laajoon yokku ma mën taw ma comme nañu am coow yàlla na leen ci yàlla génne. lan nga wax ci loolu tey yàlla mën nañ ne suñu borom may la benn yaram bu baax normal say maam damp la fu ñu la war a mën a dampee ngay jël nga ne da ngay yokk ak yooyu noonu loolu loo wax seen mbokk xale jigéen ñi koy def. ñàkk gëm sa bopp rek parce que am na moo tax fii boo taxawee ci seet xool sa bopp xool li la manqué nga xam ne suñu borom ni juróomi baaraam ni mu utee loolu nit ñi utee suñu borom mënul may lépp nit da ngay gëm sa bopp
gëm ni nga mel gëm ki nga doon déjà feebar yi bëri na infection yi bëri na dee yi bëri na léegi lu fi jar yokk bu dee xale góor yi tax ngeen di yokk wala ñoo tax ngeen di yokki ans ak ween ak fes yàq ngeen ko ndax ñoom da ngay feebar ñu bàyyi la fi dem seeti leneen kon jaru ko balaa caat nga gëm sa bopp gëm ni nga mel li la yàlla bindee nga sante ko yàlla te nangu lii la laa ciy wax ñu bàyyi daal te xam ne baaxut de amu mucc de li mi rey bari na de falaayam di nuyu àdduna wër nga képp di leen nuyu di leen siyaar tey wax ma gërëm moom Amina ne tey waxul gërëm moom kay